xanaa su ma demoon bay siif sax duma dem seet lu niroog danguine gu AVC ma naan moom laay siif. gars yi nag neexul ba neexul mais wax dëgg yàlla ay sarr li ko Sonko wax dina war non Sonko président Sonko moom fu ko neex lay génn quoi ay wax dëgg yàlla man xam naa ni genre danguine yi nii yi danguine quoi lan la leen Ousmane Sonko di dee man Adji Sarr ki doon tànn casting bi ku juum la quoi mënoon naa xooli ko tane kii quoi. Adji Sarr kenn xamul lu muy nduroo li ma si gën a métti nag buy génn day poudre mais xam ngeen audience démb bi dafay yàgg bu bërki démb bi yàgg bi mu yàgg nag mu froissé wu ci biir kii bi quoi. après kenn xamul lu muy ndurool moo tax président nee na ko man xanaa bu ma demee bay kii sax dinaa fi romb dangi nii Adji Sarr neexul ba neexul mais fi ngeen dal baaxul quoi. beneen bi si topp mooy gars yi président dégg ngeen li mu wax démb nee na day ñëw Dakar man nag gars yi dafa am loo xam ne dama ko bëggoon ne appel la dama koy lancer fii président mu ngi seetaan vidéo yi xam naa ne dina si jot mais yéen patriotes yi timit gars yi loolu dañ cee war a waxtaan. président dafa war a am kër fii ci banlieue bi président Ousmane Sonko dafa war a am kër fii ci banlieue bi Pikine Guédiawaye wala Parcelles lu jege fële daal président na jege si banlieue bi quoi na gën a ñëw jege si banlieue bi ba ay Kër Massar yooyu sax baax na. parce que waa kër cité kër góor gi yi ma gis nii ay tubaab yu ñuul lañ gis ngeen président du waa cité kër góor gi yi ñoom ñoo koy protéger de nañ waxante dëgg. waa cité kër góor gi xam naa ne ñu ngi may seeraan mais nañ ma baal cité kër góor gi moom président dafa war a jógee am fii kër ci banlieue bi na ñëw fii cité kër góor gi dafa sori banlieue te gars yi balaa ñuy départ fii bay egg këram fekk gars yi njëkk nañ fa patriote yi. kon président ku mën a fexe ba mu ñëw fii dëkk fii wala bu fi mënta dëkk ñun patriote yi ñu mobiliser wu cotiser suñuy juróom wutal ko fii dëkkuwaay mu féetee fii. parce que kër cité kër góor gi dafa soriwaay boo xam ne dafa sori banlieue bi quoi te président gis nga li mu am Ziguinchor balaa mu ko gën a am fii Dakar dafay féetee ci côté banlieue bi foofu lay dàqee quoi. mais même bu fekkee dëkk fi tamit waa Dakar na ngeen jël seeni matuwaay te xam ne bu leen ci yaakaar waa cité kër góor gi loolu na leer quoi. cité kër góor gi moom bu dee ñoom rek bay bu ngeen xam ne ñoom ay tubaab yi ñuul lañ seeni buntu kër du tijjeeku mu sax dafa dugg nañ ma baal xam naa ne ñu ngi may seetaan mais loolu mooy vérité bi quoi. ñun dañuy dem cité kër góor gi di ñëw xam nañ ni muy doxee bokkut ak banlieue nag bu fekkoon fi la président logé carrément dalay leer ne li mu am Ziguinchor da koy amaat fii 100% mais cité kër góor gi dafa xaw a sori banlieue bi mais loolu bu mu teree ñu def ay sacrifice képp ki nga xamante ne nii mën nga dem kër Ousmane Sonko dem fa quoi. parce que nag waa Ziguinchor won nañ ñu yoon bi mais bu lii yëpp jàllee ba yàlla def lépp passé président ñëwal ci banlieue bi nga dëkk fii fexeel am kër ci banlieue bi bu ko defee nga gën a jege patriote yi parce que fii moo gën a wóor quoi. ci banlieue bi foofu la suñu xel yi di gën a dalee côté Dakar bi foofu ay tubaab yi ñuul ñoo fa nekk da ngay ree ba tas ñoom seen yoon nekkul si dara sa bopp la ñuy dund ay cité kër googu ay almadeeg yooyu moom seen bopp quoi nañ ma baal mais foofu ay tubaab yi ñuul ñoo fa nekk. voilà mu ngi noonu bu loolu weesoo nañ jàll si cas bi parce que kii ay mbiram fan yi dañ cee war a wax quoi. damaa bëgg leeral sama diggante Ousmane ñi ma ci woo bari na trop mais Ousmane ci boppam dama bëgg ñëpp xam ni sama diggante Ousmane si fii jeex na parce que Ousmane daf ma décevoir. Ousmane daf ma woro ndax am na lu ma tënkoon ak moom par téléphone ñu waxtaane ko mais lam ko ci waxoon respecté wu ko non seulement respecté wu ko mais téléphone sax mëntu ma jot même ku jege Ousmane mëntu ma ko jot kon Ousmane du goro Ousmane daf ma décevoir daf ma fen Ousmane du goro te it na def ndànk gis nga réew mi xale la te réew mi dafa nu mu tëddee parce que mënoo ne ci réew di saaga président mënoo ne ci réew di saaga institution yi mënoo ne ci réew di saaga justice bi mënoo ne ci réew di saaga armée bi loolu ku la ni mën na nekk du dëgg fi muy logique ba mu jëm baaxul logique ba mu jël.
gars yi kii xàmmee ngeen ko boo leen ko xàmmeewul sax dinaa leen won benn vidéo am quoi xool leen vidéo am bi ngeen xam kii mooy kan ki doon wax nii moom mooy kan. bu doon ñaari citoyen Sénégal yi rek la du am problème mais dafa am lu làq ci ginnaaw. pour dimbale Macky Sall li ma koy dimbalee man mooy wax dëgg vérité gi ni ko na arrêté dossier bi parce que dossier bi dafa am complot bu purement complot maanaam complot banditisme politique la dama ci am ay preuves leer nañ man bugguma wax parce que ci parti bi la bokk dama am droit réserve mais lii ñuy def nii su ko arrêté wulee dana ko jural musiba bi nga xamante ni dana ko bett. da nga am preuve ne derrière le viol bi nga xam ne moom la Adji Sarr tuumal Ousmane Sonko beneen complot moo nekk ci ginnaaw. ñun APR ñoo nekk ci gannaaw dossier bi su Macky su ko neexoon dossier bi di sore parce que di début bi yëgu ko mais après yëg na ko bi mu ko yëgee xamul woon ni fii la egsi boo ko xamoon dana ko arrêté mais actuellement nii dossier bi ñun APR ñoo nekk ci ginnaaw. xam ngeen kii daf ñoo yeb quoi kii dafa yeb sénégalais yi moom moo fi taxawoon ne waa APR ñoom ñoo nekk ci ginnaaw dossier bi tey moo fi taxawaat nee na day xalab Ousmane Sonko naan ko la ma waxoon defoo ko yow Ousmane Sonko dafa soxlaa xamante yow bay waxante ak yow quoi yéen ñi nga xam ne ay weñ ngeen tagg fu tooy ngeen tag yow Ousmane Sonko lan lay def ci xamante yow bay séq ak yow ay wax quoi. man ñii duñ ma leen aal benn une minute rek benn une minute quoi te moom mii xàmmee naa ko benn jour romb naa ko ci corniche bi. xam nga problème bi mooy paa yi seen ndaw ñoom dañoo fawul woon quoi léegi dañoo bàyyi ba seen ndaw romb leen ñi nekk ci corniche yi di njoowaane fan yii nag dama soob quoi temps yi dafa tijji TikTok xam nga temps yi léegi bari na gaa yoo xam ne dañoo ndeysaan kenn invité tu leen ci plateau yi léegi ñu dem tijji compte TikTok foofu la ñuy nekk di TikTok paa bi foofu laa koy romb muy TikTok mais père bu ñu fontoo yow mag nga xaw ma ku la fekk ci corniche bi ngay njoogaan lan la war a wax quoi ku jug rek ne sonko fi li moo tax patriote yi war a def attention nit day wax lu leen arrangé rek ngeen jàpp ko di ko partagé quoi xam ngeen ne vidéo bi yéen ko fi partagé woon mu ngi nii tey wëlbati ko waat di wax Ousmane Sonko lu ko neex parce que ñii gëmuñu dara dañuy xool lu leen arrangé ñu def suñ demee ba seen soxla jeex ci loolu ñu wan loolu ginnaaw jublu ci leneen ñoom gëmuñu dara kon gars yi def leen ndànk ci yenn vidéo yi ngeen di partagé ngeen gis nit di wax ci Sonko lu leen neex rek ngeen partagé ko da ngeen a yomb a nax voilà foofu laa yem ak yéen leneen li si topp mooy bu leen fàtte danguine bi voilà danguine bi nag moom li ma gën a jaaxal ci moom mooy nee na woon dafa yàkkamti projet bis bu projet amee dina génnee li mu yor ci ay preuve di fu nekk mu taxaw fa naan dafa yàkkamti projet bi commencé ni 8h ci suba ba 3h du matin Adji Sarr génnewul benn preuve bu gën a ndaw te nga doon sonal nit ñi ak projet xanaa nit kay boo ko tuumalee bañ taaj la ci kanam mu àttekat bi di nga nekkul preuve ak ni mais yow nga taxaw yow sa preuve mooy làmmiñ loolu dafay yomb loolu kenn mënu ci àtte kenn soo bëggee ñu daan Ousmane Sonko ci li ngay wax da ngay teg ay preuve ci loxoy nit ñi. Adji Sarr di wër di meew rek Adji Sarr fen bu nurootoo nit li leen Ousmane Sonko waxal rek loolu mooy wéy ba léegi mooy dossier bi kenn mënu cee condamné Ousmane Sonko parce que ki ko tuumaal indiwul preuve ba noppi yéen ngeen bëgg moom miñ tuumaal mu indi ay preuve yow kay nit soo nekkaa yaa ma sàcc da ngay indi ay preuve yi wane ne moom moo la sàcc mais bëgg kiñ jiñ sàcc moom mooy ñëw di wax ndax dañ ko sàcc ndax moom moo sàcc wala sàccul yaa ma jiñ sàcc indil preuve. Adji Sarr bu leen ñu fontoo yéen waa Benno Bokk Adji Sarr xam naa ne gone gi moom li ko des bareetul moom